kii seen mbokk taalibe Fallou Galass Sylla Touba ko yónni a bokk yi xool leen lii fi ne day maa ngi ci biir kër Serigne Touba gi gis ngeen ko nii teen baa ngi nii bokk yi ana ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoo yor wàllu mbënn mi tey defar teen yi ana ñi nga xam ne ñoo yor wàllu assainissement bi lii de warut kenn ku dut yéen moom lii Touba ko wax de Touba nee na yéen lañ jox ay milliards ngir nag yéenay defar Touba lii nee na lii waxut ci waaye ci biir kër borom dëkk bi la nekk léegi lii ci biir kër borom dëkk bi la nekk Touba nee na ana xaalis li ñu leen jox fu ngeen ko def wala da ngeen a fàtte kër borom dëkk bi wala da leen a ñorut lii de bisu gàmmu la maa ngi ci bisub gàmmu gi fii ci biir résidence lii de moom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu mbënn mi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu taataa yi ñooñu nga xam ne ñoom lañ jox xaalisu réew mi ñu war a defar lii ana fu ngeen ne ab laaj la nag Touba ma ko yónni ci yéen